bokki jere ngeen jeuf ci andi bak non ñu dikay yent li gëna fess ci xibaari tagat yere bi dee bir rew mi ak bitim rew des na leen ko faram faccel ba ande ak dogol borom bi bi simel xibaari ñu tor ko ak Pape Daouda Diong bi ñu wax ni mëna del ci li nga xamanteni bi modi leadership Aliou Cissé bobu le liko waral nak du daral dul ci di Lamine Camara mom la ñu wax ni da dal di am li nga xamanteni ap plaisir kon nak ciopete dina am ci li nga xamanteni leadership bobu le Pape Daouda Diong la ñen ñi jortini mo wara mëna dal di jël li nga xamanteni place ki di Lamine Camara ci équipe nationale bu Sénégal bobu le ki di de nga mame Rafael Varane mom nak dama na fofé ci komo waye nak dal di ñen koy éliminer ci li nga xamanteni leadership bu Serie A bobu le bokku ci ndax neen liko waral modi ab blessure bu mu am motax do daldi meuna bokku ci li nga xamanteni modi liste bobu mom ki nga xamanteni modi Rafael Varane kenen ko ciow top ci li nga xamanteni Serie A bobu le modi ki di Victor Osimhen bi ni don tuddu Napoli don tuddu Arabie Saoudite tuddu Chelsea rawat na fi nga xamanteni Paris Saint-Germain Paris Saint-Germain nak gennan ci li nga xamanteni loxom bu yag lako waral nak modi ki di course bu mu ko daldi wol beug mom mi di Victor Osimhen mom ki Victor Osimhen beugan Chelsea Chelsea nak beugan ko waxan ko li nga xamanteni modi la mo man ci li nga xamanteni transfert be ki payoram mom ki di Victor Osimhen daldi man lank kandare ni mom lañ ko nara fay ci moy pour mu daldi len liggeyal mu xeban ko tax sax mu jiwon soti ni di Arabie Saoudite ñew tamit tegal li nga xamanteni offer bu 10 ci table ji mom Victor Osimhen daldi koy wanan ginaaw ngir bëgg dess Europe ni di Napoli nak xagna lo la ci lañ ko daldi jappal baniko nak mom mi di Victor Osimhen bis bu toge ci li nga xamanteni bu modi club bobé di Napoli do football ben yoon dañ koy daldi li tek fele mom genn ko ci li nga xamanteni bi du bok ci len bëgg kon ñi di Napoli bokul ki di Victor Osimhen dal kon bokul ci li nga xamanteni bi ñom la Napoli dal di bëgg jamono bi ndax la koy dal di wéral lu wéral moy di li nga xamanteni bi modi numéro 9 bi mu doon bot di daw dal di nañ koy fokkar bi jox ko ki nga xamanteni bi modi Romelu Lukaku bi nga xam mom lañ signé bu yagul kon Victor Osimhen dina dal di gassu gowé wëri leneen lu bokut ak li nga xam mom la dal nekkan ana nan la war def xana xol yeneen championnat yi nga xamanteni bi nga ci Europe Turquie ya ci dal di aju ay Grèce xagna ñoo ñi seen mercato tejeul mu jëm fa dal di dem bu ko fekke bëgg nako wala bok mu daldi labu benen club fefe nga xam modi ci Arabie Saoudite waye nak bu fekke Al Ahli gi nga xam moko daldi wone bëkk mu wonal len ginnaw ñom daldi ne mu jë recruter ki nga xam modi Evan Toney bi nga xam mo nekk fofu ci Brentford ba daldi koy présenter kon fofu la daldi ne tejj kon mom limi daldi def moy lamb fenen Qatar wala Arabie Saoudite yenen club ñakul dina daldi mëna dajji nga xam modi wërsega fasiyena fa daldi lamb li nga xam modi wërsegam ñu joge ci Victor Osimhen ak jafé jafé yam am fofé nga xam modi ci Napoli dal ci ki nga xamanteni moy sulu dom bi di famara jeju ak wa Granada momit ay jafé jafé dal na ci kom ndax kat ñi di wa Granada do no xey xey dal di résilé li nga xam modi contrat manam dag nan ko nekatul jeurum ñi nga xam ñoy wa Granada ki di Kylian Mbappé njaqare am ci kawam ay jorof torof yu ko dal ci jëmam jilé mom mi nga xamanteni bi ginaaw bi mu toxalé jëmam joge fofu ci Paris Saint-Germain dem fi nga xamanteni modi Real Madrid ñu foko ne bu ñor ci fi ci Real sol bu bom lamu doon def ci Paris mom lay def ci équipe bi lay defuko gund ak xagn ndorte geew mel war lu mel mel ni le waye nak ñen ñi xamé wuñ ko noni dañu japp dal moy Mbappé manu doon xam mom la xam wara xamaat momi nak mom Mbappé tax mu dal di sengem ki nga xamanteni modi ab keur sam di Carlo Ancelotti jappal ko li nga xam modi tank neena Kylian Mbappé joueur bu maga mag le joueur bu baax la waye nak dugalo gut ben bit ci équipe bi ci li di championnat bu Espagne bobu le neena dal dugalugul waye nak teewut mi ngi def lu am solo ci li nga xam modi biir terrain bi ay mouvement yu am solo mom lay def ci biir terrain bi loolu la ki xam modi ak ki koy tagga di Carlo Ancelotti dal di xey wax ñu joge ci Kylian Mbappé ki jafé jafé am dal ci NK Thiang Mbectem bi nga xamanteni bi amna ko ni ki tay jilé ndax kat mom mi nga xamanteni bi joueur Arsenal la won jugé na fa dal di deugmal fi nga xam modi Crystal Palace mom mi di NK Thia kon joueur Crystal Palace la légui nekatul joueur ñi nga xamanteni bi ñodi Arsenal ñu joge ci NK Thia dem ci ki nga xam modi Sebastien Haller bi nga xamanteni bi joueur bi ñi di wa Dortmund la nek international ivoirien mom nak waxna ni dal di nañ koy ablé fofé nga xam modi ci Leganés fofé la ko Dortmund dal di ablé loli nak transfert la bo xamanteni bi ku ko dégg manam di nga dal di am lu la bét lol ci ki nga xamanteni bi modi Sebastien Haller ak xarañ gi mu xarañ ak mëna duggal gi mo mëna duggal attaquant bu wex xat ñu dal di koy xex rek ablé ko fofu ci Leganés bi nga xamanteni bi ak club bu néwa néw doolé la bu soufé sax loli liko waral mo dal di upp wala bok dal di ump doom adamé yi nga xamanteni bi ñoy di sétan li di football xagna nak ñom ño xam la tax ñu dal di koy def waye dal fofé ñuko ablé ak bu néw doolé la mom mi nga xamanteni Sebastien Haller né na fofu ci Leganés